chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi ñëw tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan. yal na yàlla nangu ñaan it yàlla nañ ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne ay ginaar yu nen la ñuy yor bu doon yu baree bari mu ne yooyu nan lañ koy génne asaka. waaw bu fekkee ginaar yi ak nen yi lépp lu muy jaay la loolu marchandise la moo yaxantukat yi ñoo bokk àtte. su boobaa day xool kañ la amoon capital ba tàmbali liggéey ci ati jullit yi bis boobu lay téye saa yu bis boobu dellusee mu xool li mu yor ci xaalis xool li fi nekk ci ay nen yu jaragul xool li fi nekk ci ay ginaar yu jaragul bu jaroon tey jii ci prix bi ñu ko baaxoo bi ñu koy jaayee loolu lépp lay boole génne ko asaka yi xaalis lay génne kon. bu fekkoon nag day ay ginaar la jënd waaye jaayut ginaar yi moom waaye nen yi rek lay jaay waaye ginaar yi moom jaayu ko su boobaa du asakaal ginaar yi ndax marchandise la ñuy asakaal ci yooyu waaye bu fekkee nag nen yi ginaar yëpp lay jaay moom lépp lay boole xayma ko bu jaroon ak li jot a jar mu xool lu mu toll ci xaalis loolu lay diviser 40 muy asaka ji wallahu taala alam. muy laaj nee na koo xam ne dafa jëndul ab dundu ceeb wala dugub ngir waa kër gi di ko dundee nee na ginnaaw bi nag mu faatu ndax loola mën na ñëwee waa kër gi di ko dundee wala dañ fa war a bàyyoo miraas. waaw nit bu xasee faatu dépense wàcc na ko loolu mu jëndoon ngir waa kër gi di ko dundee bis ba mu xasee faatu rek la génn ay loxoom léegi kon ñi ko war a doon ñoo ko moom benn ñu denc ko tëj ko ba miraas jot ku ne jël ci wàllam wala ñu séddale ko ku ne ñu jox la ci loo xam ne xam nañ ne jël nga ko ci bis bu ñuy miraas séddale ko masalan tey kenn ku ne mën nañoo xool la muy aajowoo ñu jox ko bind ko xam ne jox nañ diw saako ceeb wala saako pepp wala nangam xayma ko xam ne loolu jot na ko am ci miraas bi bis bu ñuy miraas dañ koy xam ne loolu duggoon na ci wàllam waaye daal faw dañ ko war a miraas moom war a miraas bi nag tëj ko ni dañ ko war a tëj rek noonu tax bu fekkee leneen lu ñu doon ne néew fa mën nañ ko jël di ko jariñoo waaye kenn ku ne lañ ci jot a jël ñu bind la ko xam ne jël nga ci nangam bu nee bay miraas nag téere la ko wallahu taala alam. muy laaj nee na téere gàllaaj yi ñuy takk di ci bind alquran wala ab jaaro ndax dagan na di ko dugalaale ci wanag. waaw gàllaaj da fekkee mbindum alquran ci nekk wala tur yàlla nekk na ci moom dañuy tere ku ko dugal ci wanag lu dul ne dangaa ragal mu sànku ne foo xam ne boo ko yóbbaaliwut mu sànku ci anam gu mel noonu te suba it nag na fekk mu nekk ci lu ko muur lu ñaw ci morse wala ci aw der wu ko ëmb waaye li gën daal mooy ni ki bu dem ci wanag mu tekk yooyu bu dee jaaro it bu ci turu yàlla nekkee moom it dañuy tere ku ko dugal ci wanag lu dul ñu ragal ne boo ko bàyyee ci biti ñu sàcc ko wala yu mel noonu wallahu taala alam. laaj nee na dafa gis ci jàkk yi daal nee na nodd yeeg liqaam yeeg ilimaan yi jiite yëpp day mel na rek bu ci nekk ay njuumte da ci am muy laaj loolu luñ ci la biir rek luñ jàpp ne moo ci war nekk taxawaayu jullit ñi. waaw diine dañ koy jàng nodd ak liqaam ak yooyu yëpp lu ñu war a jàng la yooyu doonut lu ñuy dégg nii rek di ko def dañ cee war a tàggat ay nit ni ñu yittewoo tabax jàkka noonu lañ war a yittewoo waajal ñuy taxaw jàkka ji ci nodd ak liqaam ak di jiite ak saxal ni fi julli si teggi ni jàkk yëpp mu war a am ay jataay yuñ koy jàngalee ndax loolu nag diine lañ koy jàng amul lenn lu ñu santaane ci diine loo xam ni ki da koy defee nu mu ko bëgg nu mu ko mane wala nu mu ko juboo moom waaye dañoo waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastaqim kama umirta ndigal loolu nag day ñu topp mbooleem umma bi kon diine dañ ko war a jàng kon yitte ji mooy nit ñi fexe ba jàng fu ñu tabaxati jàkk nit ñi yittewoo mu jàkk ji rafet ñoŋ noonu lañ war a yittewoo ka fay nodd ka fay liqaam ak ka fay jiite man ko wallahu taala alam. laaj donc ginaar yi nga xam ne dañ koy jurgóotoo bu jógee ci ginaar gu dund wala ginaar gu ñu rendi wala gu métti luy atteem. waaw donc ginaar wu nga xam dañ koy buddi day muy sax ci yaram yi moom atteem bu fekkee dafa jógee ci ginaar gu ñu rendi moom laab na waaye bu dee ginaar guy dund ak ginaar gu métti sobe lay doon sobe nag di ko jëfandikoo ci foo xam ne mën naa taqal sobe moom dañ koy tere
xëy na bu doon loo xam ne nag fañ ko jëfandikoo moom du sobe suy wàlle nga xam ne du sobe su taq ci du lu ñu dugal tabal ci biir daal ngir fomp dara génne ko la moom waaye bu mu doon lu ñu yor di ko julliwaale mu ko def ci jibam daal di ko julliwaale ndax sobe la su boobaa bu fekkee ne jógewul ci ginaar gu ñu rendi kon muy guy dund wala gu medd su ci jógee rek sobe la doon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fii nawet bi toll nii am na ci àll bi ñoo xam ne dañuy jël li ñuy tuddee xaalisu ngooñ wala xaalisu dugub maanaam dañuy jël xaalis ngir bu dugub ji ñoree wala bu gerte gi ñoree ñu fay borom am ngooñ wala dugub waaw loolu de bokk na ci li ñuy wax salam ci lislaam salam nga xam ne njaay lay doon moo xam ne njëg gi day jiitu njaay mi loolu dagaan na ci ay charte masalan nit mën naa ñëw ne yow kat ab baykat nga dama lay jox nangam ci xaalis bu nawet bi wàccee nga jox ma nangam ci dugub wala nga jox ma nangam ci saakoy ngooñ lañ ci juboo loolu dagan na waaye nag bu mu doon tool sàngam bii na doon daal dugub wala ngooñ waaye bu fekkee da nga fekk benn tool na ci tool bii nga ma koy jox loolu la ñuy tere ndax tool mën naa ñor mën naa bañ a ñor mën naa meññ mën naa bañ a meññ waaye daal nañ juboo ci nangami saakoy ngooñ wala nangami saakoy dugub yoo xam ne moom la koy jox suba dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax dana dagan ci ab jullit muy seetaan ay góor ak jigéen yu jaxasoo mu leen di seetaan waaw loolu dafa xaram ci lislaam nit di xool awray keneen ci lu dul lor awray boppam sax te amuñu di ko xool ci lu dul aajo rawatina kon awray ñeneen loolu daganut ci lislaam wallahu taala alam muy laaj nee na koo xam ne tiim mooy farataam te ñoo xam ne tiim daa war a jokkaloo ak jëf ji muy laaj jokkaloo googu ndax dañuy tiim ba noppi mu door li xam wala day mën naa li xam mën naa li xam door a tiim waaw bu dee koo xam ne day maamum la man jamono yi ñuy li xam mën nay tiim mën na la ci tiim bi moom bu dee nag kenn kuy julli la mën naa tiim ba noppi daal di taxaw nag li xam tam ndax li xam bi ci la julli gi tàmbalee wallahu taala alam ñuy laaj nee na ndax jigéen mën naa jox asakaam borom këram ak ndax nit it bàyyi mën naa jox asakaam doomam joo xam ne ab dund wàcc na ko waaw jigéen de jox borom këram asakaam ci mazhab Maalik dañ koo sib lu dul ne da koy faye bor wala mu di ko dundale keneen naa daal liñ sib mooy jox ko asaka borom kër bi wëlbati ko dundalewaat ko loolu dañ koo sib waaye bu fekkee da koo jox asaka ngir mu faye koy bor wala mu dundal ci geneen njaboot nga xam ne moom bokkuti ñim ciy dundal suwaa dagan na baay it mën naa jox asaka doomam joo xam ne ab dunda borut ko wallahu taala alam laaj nee na dafa gis ci dëkk boo xam ne daal nee na ñenn ñi dañuy julli ajjuma 2 heures ñenn ñi di julli 3 heures muy laaj ndax loolu mën naa nekk waaw mën naa nekk de ndax muxtaarum ajjuma mooy muxtaarum tisbaar mooy fu digg ba ca jotee ba takkusaan di jot diggante bépp fu ñu fi julli rek baax na bu dee ci mazhab Maalik it nag tisbaar moom dañoo taamu sax nag bu dee jamonoy tàngoor ñu yeexe ko ba kër yi génn nga xam ne nit ñi julli ji danañ mën a jaar ci kër yi dem kon julli ba 3 heures ci mazhab Maalik mën naa nekk ci tisbaar ajjuma ak lul ajjuma sax nag ajjuma ak lul ajjuma waaye bu waxtu xasee tàbb yi nag ku julli rek baax na te bu 2 heures jotee moom fekk na waxtu tàbb léeg-léeg 1h30 sax day fekk waxtu tàbbali waxtu yu jot sax bu mo tisbaar xasee jot daal sañees naa julli ajjuma ba muxtaarum tisbaar di jeex diggante boobu fu ñu fi julli rek baax na donte nag bu dul jamonoy tàngoor du tisbaar moom julli ci bopp waxtu moo gën waaye ci mazhab bi mag day bëgg bu dee tisbaar moom ñu xaw koo yeexe bu dee jamonoy tàngoor nag ñu yeexe ko lool sax nag daanaka dem ba 3 heures googu loolu am ay wax la yuñ wax ci mazhab bi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen ju borom këram faatu muy teñ ji waaye nee na wéré di nag di jëri ay rendez-vous yoo xam ne fa mu koy jëlee dee sori bu demee faaw dana fanaan ndax loolu dana dagan ci moom waaw bu àggee ci doon lor de waaye bu dul lor moom du dagan bu fekkee am na feneen fu mu mën a fajoo foo xam ne nii ba idda ji mat du jar muy fanaan daa war yam foofu du tukki ndax jigéen ju iddaw dañuy tere mu tukki
bu fekkee nag foofu dong la mën a fajoo maanaam li ko dal foofu dong lañ ko mën a faje waaye moom lor la mënta ña boobaa dañ ko jégal ngir loolu waaye bu fekkee nag du lor moom na fajoo fi mu nekk nga xam ne bu xëyee mën a dem faju ji ñëpp si waat këram nga xam ne du tukki du fanaan àll tukki gi ak fanaan àll moom lor moo war a tax mu sañ ko lor nag mooy loo xam ne fii dong la mën a amee te bu amut day loru waaye bu dee lu mën a nekk ba teññi gi mat daa war a nekk loolu bu fekkee nag fa muy fajoo it am na fi mu dëkk te mën naa dem ñëwaat ba wala la war a def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku bëgg a jël wirdu Maxuus ndax bu demee ci ki ko jox sañ naa tànn boppam nu sax yi wala day bàyyi rek ñu jox ko waaw sañ na ko tànn sañ na ko bañ a tànn ndax ñooyam buñ ko xasee jox ndigalul jëfandikoo wirdu rek mën naa jëfandikoo yëpp suñ ko xasee jox ndigal li moom bu mu ci tànn nag mën naa tànn bu mu ci bëgg jëfandikoo mu jëfandikoo wirdu wend la dafa am ay seex yu wuute waaye wenn wirdu bu xasee am ndigal li am na ndigal yëpp wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na li sunu borom wax ne subhaana alladi xalaqa lazwaaja kullaha mu ne lazwaaj jooju na ko borom xam koy firee waaw borom xam da ay xeet lañ ko firee su tudd naa sellu yàlla mi nga xam ne moo bind xeet yëpp moo leen bind ci yi nga xam ne day sax ci suuf ak ki nga xam ne ci ay nit lañ nit ñi it def leen ay góor ak jigéen ak it lim bind sax ci loo xam ne xamuñ leen kon xeeti nit xeeti mbindeef yeeg xeeti gàncax yeeg xeeti mala yeeg yëpp suñu borom moo ko bind maanaam menn moom yàlla mooy bind ñuy tuddee xalqu moom yàlla rek ko jagoo wari su cee bokkaale keneen wala leneen wallahu taala alam mi laaj nee na màggalu Tuubaa buñ ko màggalee ba noppi nee na lan la ci nit ki di jële mooy li nit ki jële ci boo defee ndigal sant yàlla ndigalu yàlla la sëriñ bi santaane ñu jàppale ko ci kon yàlla mi santaane ñu sant ko ku ko sant mën ngaa séentu li yàlla diggee ci ku ko sant mu defal la ko wallahu taala alam muy laaj nee na ndawalu xar goo xam ne dañ koo togg ba mu ñor di ko jaay waaye nag fañ ko doon toggee dañ faa njëkk a toggee yàpp mbaam xuux noppi nag door caa togg yàpp xar waaw bu fekkee ne yàpp mbaam xuux lañ ko togg ba mu ñor de mu bàyyi ci cafkaam ak xetam ak ay melow nga door ca ñulug yàpp xar ba mu yëbbu ko melokaan yooyu day nekk sobe te lekk sobe dëgganut wallahu taala alam muy laaj nee na koo xam ne dafa tukki woon nee na nag bàyyi fi soxna tukki lu yàgg nee na soxna si am doom ginnaaw muy laaj ndax doom jooju ki ko ëmbal moo ko war a ngénte wala mbokki borom këram waaw li ñu war a njëkk li jënd mooy doom ji kuñ koy askan bu fekkee ne bi borom këram di mujjee jaxasoo moom ak bi jigéen ji amee doom matul juróomi at ci mazhabu Malik day jàpp ne kon doom jooju dañ koy askan ci borom këram lu dul borom këram da koo dàq ci ne laablu woon na ko ba noppi rëbbonte moom ñu def liaan bu dul loolu doom ji doom lañ koy jàppe dañ koy yéegal ci moom subaa nag moo ko war a ngénte bu fekkee nag mosuñoo jotee masalan wala dafa amoon doom rek ba set laata muy set mu tukki nga xam ne jaxasoo feeg moom ginnaaw bi mu toog lu yàgg door a ëmb nga xam ne moom xam na ne ba muy dem moom mënta joteeg moom te ëmbutoon booba leeroon na su boobaa nag doom ji doomu jàll lañ koy jàppe doomu jàll nag yaayam mooy kilifaam ndax ci charia kooku amul bàyyi waaye bu fekkee moom bi muy mujjee jaxasoog moom ak bi mu amee doom matul juróomi at te laabluwu ko fi dafuñ liaan doom jooja dañ koy askan ci baayam su boobaa borom kër ba ko war a ngénte wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na li ñuy wax pirig jigéen ñi nga xam ne dañ koy këppoo ci seen bopp mel ne mbaxana luy atteem waaw bu fekkee ne de moom du lu muy jokk du kawar goom jokk te génnewu ko ci néegam nga xam ne ci biir néegam la ko yemale borom këram rek moo ko gis waaye bu dee lu mu këpp ci boppam it du lu mu jokk waaye day génn moom ci biti génne ab taar la te lu daganut ci islam jigéen dañ ko tere mu muri boppam wala muy wane ab taaru boppam kon bu fekkee jokk kawar dañ ko koy tere bu dee du jokk nga xam ne lu mu ci këpp la waaye ci biir néegam la ko yemale ak borom këram mën na jàpp ne lu dagan la su boobaa ndax bu bëggee jàpp wala mu bëgg sang dana ko mën a teggi waaye bu dee da koy génne néeg bi nag jàmbur di ko gis daganut wallahu taala alam ñi laaj nee na góor gu njaaloo ak jigéen
kañ la koy sañ a takk ginnaaw njaaloo gi waaw buñ ko laabloo bu fekkee jigéen ji mësta na ci ak buum mu njaaloog moom dañ koy laablu mu toog ñetti laab yi jeexee nag set na suba mën nañ ko mayee ay ñoo xam ne dafa dañ bàkkaar bu rëy bu ñu war a tuub kon laablu bu fekkee dafa ëmb ci laal googee ñu bàyyi bu mu am doom bu amee doom bu amee doom mën nañ ko mayee bu ëmbul ñu toog ñetti laab bu fekkee ku toll ci gis baax la bu dee jigéen joo xam ne nag mëtagut a gis baax wala weesu na ko mu laabulu ñetti weer ñu door ko sañ a maye wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa seetlu ci yenn barab yi bu fekkee ne ilimaan day jàng suuratu tiin bu jàngee ba agsi ci alaysa allahu bi ahkamil hakimin day ñuy wax balaa muy laaj loolu waaw loolu day bu dee ci mazhab Malik du yàq dara ci julli mook dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga julli ci moom wala yu mel noonu ñoo bokk moom terewuñ ko bu dee du ci julli sax dañoo sopp nag bu imam bu aji jàng ji jàngee lu mel noonu moom nit ki wax balaa ci fu mel noonu wallahu taala alam.